bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara ñu ñëw ak yéen ci sunu yóbbalub 18 safar waajal màggal gi te ñu di ci nafar téereb sëriñ Moussa Ka bi di Jazaawu Shakuur bi mu def ci wolof te di ci nettali yoonu géej gi nga xam ni moo waral màggal gi te nag di sunu ñetteelub jotaay ñu fas yéene ñëw ak yéen ci sunu yóbbalu tey incha allah war a tàmbalee ca yàlla ni astaxlisu teg li nafsi maa gën a yey ca ci ban ba doona xab si keroog la ñaan buur yàlla yoonu géej ga ngir ga liggéeyal Moustapha may géej ga ngir booba wuur yaa ngi koy xëccoog sëriñ si kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci xaddina ak laaxira faf di ko gëroo ku ne ni maa koy jël te naa sama goro ba xaadim moom jaxate naa ko yërkan jàngal te jublu wunti wuur yi ceekoon Cheikh Bamba naa ko xasbiyal ilaahu dahan wala ilaha illallah man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indakum yan fatu jàng naa ko billaahi man alal du tax ma jeng jàngal ma saaru huut ne kon doo jeng billaahi tallaahi xanaa yow xalamoo laa tarkanu ila lazina salamoo xaalulu yarkan mooy jawaaba qaadi bamba ko tontu woon wa anta xaadi keroog la bamba giñ banaa billaahi tey fasanaa àddina jublullaahi aqbalati dunya ilaya qablu wa bi'tuha fasala anil qablu wa ba'dahu anniya adbarat walam amil laha li kawniha daaratulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa minni duma ko ba'da sawji maa ko batta na dem sa yeg góoru mbulang ñuñ xatta bi'tu lasi la da nasaara turra bi ma la dallaahi lahu mudu torra waylun liman ilan nasaara maala li kay yanaala min miknatan aw maala huwa waliyi dahra la nasaara xadima haadin qad hadal ansaara innal muhaajirina wal ansaara lam ya'budu yahuuda wan nasaara keroog la bàmba teeñu fab yanam ba wettalikoo yàlla ba dem maayom ba ngir bëgg ràmmu jamono yi yonen ba tuubaa liman balaxa moo di yan ba yan bañ yaroon xutba ya ak labdaal ya te xattanuñ ko moo ko fab raw gaaya dangañ di wéy te tëlatul balaaya suratul ahwaani laxam ci laaya sëriñ si naaxis lañu bàmbaa di kaamil mbër yépp suq lañu bàmbaay kaabal man shakka fi daalika fal yujarrib wa man yujarrib ba bi taxarrub jaayante naak yàlla tiddatul xacc rijaali seere nañu ko musta sàcc looloo taxoon Cheikh Bamba naa yaa qawmi sababu xaybatiya ràmm réew mi sababu xaybatiya an allaha arada an anala minu jaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi mu mel ni kon noonu ñu ko waxee rek ci tàmbali bi ba tey ñu ngi ci njëlbeenu téere bi nga xam ne da ci wane sababus demuk sëriñ bi ci géej gi ak jamono fa mu toll woon ak ni ko àdduna soxlaa woon ca jamono jooja ak wuur yeeg ñi fi nekkoon ay njiit ca jamono yooya nga xam ne àdduna rek moo leen teeloon ni ñu amee woon soxla ci sëriñ bi ak ni ñu ko dëgmale woon ak sëriñ bi gis-gis bi mu amoon ci fas yéene dëddu lépp luy àdduna ak li ci biiram noonu la ko leeralee noonu ci kanam ci njëlbeen gi rek ba wax li sëriñ bi tontu Xaadima Jaxate Kala mi nga xam ne da ko wax naan ko irkan maanaam jengal maanaam fexe la am ak relation buur yi ngir sa mbir mën a baax noonu la ko xaari waxoon sëñ bi tontu woon ko man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indi ko meen fa du jàng naa ko am na sax xasida goo xam ni sëñ bi taalif na ko mel ni da ciy tontu Xaadima Jaxate Kala te mooy xaalulu yarkan daal di wax ni nga xam ne noonu la fas yéene ak fi mu teg àdduna daal koy leeral wax itam ni suñ borom diggee mbugal ñi nga xam dañuy jeng jëm ci nasaraan yi rek ngir alal àdduna waaye moom itam mu wax ab jubluwaayam ak ni moo ne ginnaaw àdduna daal di wax nag tàmbali yan bi ci keroog la Bàmba teeñu fab yanam ba wettali ko yàlla ba dem maayum ba mu mel ni tukkib géej gi am na ñaari sabab am na sababu zahir ak sababu baatin bi mooy am na garaat boo xam ni sëriñ bi bëggoon na ko
muy garaatu bokk ci waa ahlu badar am darajay waa ahlu badar ngir bi nga xamee ni ñëw na sànc na Tuubaa ba dugg xalwatu woowu mu duggoon ca Daaru Xudóos yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ngir andil ko garaatu xutbul xaws xutbul samaan muy garaat bu mag bu tedd boo xam ni kii yilif jamono rek moo koy am. ci la ko sëriñ bi xamale ni ko day sama itte romb na lii kon foofu feeñ na ni sëriñ bi itteem raw na li fi nit ñu baax ñi doon sàkku ngir xam na ni yàlla suñu borom mooy borom lépp te loo sàkku ci moom boo ko sabab la mu may la ko mu xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko garaat bii day maanaam cër bii day maqaama bii day baax na lool sant ci bu baax waaye nee na ko sama bët romb na ko sama yéene day mooy bokk ak maqaama tolloog daraja ñii la gaaw ñii la wër te mooy waa ahlu badar ndax booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëw daa ànd ak waa ahlu badar ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ne ko ñii moom tolloog ñoom maqaama wala tolloog ñoom daraja moom faat na ngir faat maanaam tuur deret moo ko waral waaye nag mënees na koo wecce ci yan bii ak lam ko wax nga xam ni seeni wax la ñoom ñaar am na ay sabab yoo xam ni ku ko ca jaar ba jàll yàlla dana la jox tuyaabay dana la jox darajay nga am maqaamay bokk ci waa ahlu badar ca lañ siñantee seen contrat ñoom ñaar foofee ca Daaru Xudóos daanaka jërul détail lool waaye mel leen daal foofee lañ signé seen contrat fa la tukkib géej gi sosoo ci baatin ci dënk rek waaye sababu zahir sa nag mel na ni sëñ Moussa Ka dana ci ñëw bu baax ci biir téere bi ci ni ko nit àdduna yi doon jaxasee nag ak tubaab yi ginnaaw bi ñu xamee ni war na ginnaaw àdduna ak tubaab yeeg ak buur yi ñi nga xam ne nag bëgg nañoo jariñu ci tubaab yeeg buur yi gis ni sëñ bi xëy na mën naa mu dox seen diggante ak loolu ñu tàmbali nag di ko jaxaseeg tubaab yi kon loolu mooy sababu zahir si ci lañ mën a tënk kon mel na ni foofu mooy yemukaay bindub tay bi ba ëllëg ak jàmm incha allah ci yóbbalu màggal gi ñu di ci nafaral jasaawu shakur bu wolof bu sëriñ Moussa Ka mu ciy nettali yoonu géej gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu